tey ci vidéo bi dinaa leen tëggal téere bi tudd les 4 accords Toltec ki ko bind tudd Miguel Ángel Ruiz. muy ñeenti dénkaane yu am solo ci jëflante bi ngay jëflante bis bu ne ak say jegeñaale ak bépp doomu aadama. waaye tamit soo dee entrepreneur di ko saxal dina la dimbali lu bari ci jëflante ak say employé, say client, say fournisseur, say associé ak bépp partenaire. ki bind téere bi moo ngi tibbee xam-xam bi ci waa askanu Toltec di aw askan wu yàgg wu doon dund réewu Mexique di askanu xam-xam bu fexe woon ba ñëpp di dund gu mucc ayib teg ko ci dëgg ak nawante ak bëggante. ku saxal dénkaane yi di nga gis sa dund soppeeku yu am solo ci digganteeg yow ak sa bopp, sa digganteeg nit ñi ak ñi ngay jëflanteel. accord bi njëkk mooy bàyyil di gaaw a gis sa bopp. du ñàkk ni lu mel nii dina la faral di dal ngay xulloo ak sa xarit wala koy liggéeyal nga jóge ci ay waxtu di xalaat lan laa ko mënoon wax wala tontu ngir am ndam ci kawam. waaye ca dëgg-dëgg kenn ci yéen mënul am ndam ci mbir moomu. wolof day wax ni wax dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la dëkk. su la nit ne danga wayadi xalaatam la wax ci yow teg ko ci lu néew li mu xam ci yow. waaye loolu du yow, ndax ku dul yow mënul xam dëgg-dëgg yaay kan. yow rekk yaa xam lépp li daje fa yow. waa kon léegi lu jar ngay mer ci ku la wax ni nii nga mel wala nee nga mel. xam naa ni nag wax ko yomb na waaye jëfe ko mooy mbir mi. bàyyil ma wax la foo mën a jaar ba di jëllale ay xas ak wax yu rafetul yu la nit mën a wax. bàyyil xel ni nag li tax nit ñi li ñuy wax di am jeexital ci yow te nga siy gis sa bopp mooy danga ubbi sa xol ci ku lay tagg ak di la jay muy neex ci yow. nit ku la tagg ci sa mbaax ak sa yaru lu baax la. nit ku ñëw ni la rafetlu naa sa liggéey danga siy am mbégte bis boobu yépp. xoolal su la keneen ne li ngay def dara baaxu ci danga koy xalaatit bis boobu yépp. te loo ci gën a bàyyi xel rekk muy gën a am jeexital ci yow. kon nag ngir nga moytu di gis sa bopp dangay fexe xam yaay kan, luy say gëm-gëm, say pas-pas ak sa yitte ak li nga jommale sa bopp. su fekkee xam nga bu baax li la tax a jóg ci àdduna doo soxla ku lay tagg wala di la jay ngir ngay dox ci li nga war a dox. du tamit dara ci wax bu bon wala sos bu la mën a gaañ. ñun ñëpp yamuñu gis-gis ci àdduna. nit ki lim lay wax gis-gisam la rekk ci fi xam-xamam tollu ci yow. kon li njëkk mooy bàyyil di gaaw a gis sa bopp ak di gaaw a xulloo. beneen dénkaane bi ci topp mooy bàyyil di jëf ci njortu kese. jàpp naa ne lii nag mën na lijjante jafe-jafe yu bari ci sunu jamono ji. bari na ay nit yuy ànd te lépp ci njort la tegu. ki bind téere bi nee na bu ñu ragal di laajte ab mbir ni mu tëddee bàyyi di doxee njort kese. man mi dal na ma. bis amoon naa projet ak sama xarit ma jàpp ni lu ñu am rekk ñun ñaar ñoo koy bokk ci digg bi. waaye moom jàppul woon loolu de. musuma koo laaj tamit bénéfice yi nu muy demee. waaye jarul ma leen wax ni projet bi matul weer mu dem suuf. te jarul ma leen wax ni tam ci xulloo la mujj. ba tey jii duñu wax. fexe leen ngir yàlla di laajte ba lépp leer. def ko du jafe-jafe waaye ñàkk ko def mën na indi ay jafe-jafe. laaj yépp am solo. du metti kenn nga laaj ko loo koy fay ci lim lay liggéeyal. bul jàpp ne boroom baax la nga ne naa bàyyi ba mu pare liggéey bi nga koy soog a laaj. bu la waxee lu cher te liggéey bi noppi na ba pare loolu dina naqaree lijjanti loolu. Simon Sinek bokk na ci bindkat yi ma gën a neex. def na vidéo di ci biiral laaj yi am solo yi jara laaj. vidéo bi français la. titre bi mi ngi tudd Sois l'idiot. li mu ciy leeral mooy léeg-léeg di nga bañ a laajte mbir ngir jàpp ne ñëpp xam nañ. nga jàpp ne laaj li la leerul dalay wayadiloo
déedéet fexeel mu leer ci yow. Simon day nettali ni bis daa nekkoon ci jotaay ay kilifa rek ak ay boroom xam-xam nekk fa. ab waay di leen jàngatal entreprise bu ñu bëgg investir, di wax lim ci gis ci entreprise bi te muy li baax ak li ci baaxul. ñëpp ngi yëngal bopp di jël ay note, waaye moom mu mel ne xamul dara ci li waa ji di wax. mu jékki-jékki yëkkati loxoom ni maa ngi jéggalu ci guddal jotaay bi, waaye li ngay wax dafa la bëj sama xel. mën nga leeral buntu bi ñu jàll sànq? waa ji di leeral, Simon di gën a laajte. biñ doxee tuuti ñoom ñëpp ñi wër taabal bi tàmbali ni mbir mi leerul ci ñoom. tey jii bu ragaloon wayadi laajul ñu leeral ko, kon ñoom ñëpp dinañ ànd soobu ci lu ñu xamul. moo tax mu naan wayadil su ko jaree ngir mbir yi leer. njariñ rek la lay jural di laajte ba mbir mi leer ci yow. dénkaane ñetteel bi mooy na sa kàddu set wecc. loolu soo ko déggee mooy na nga moytu sa kàddu di lor. baat buy génn sa gémmiñ am na maqaama yàq wala defar lu bari, waaye tamit baat yi ngay jëmale ci sa bopp yow fexeel tamit muy defar te bañ a yàq. jàppal ni kàddu yi aw jiwu la. soo ko jëmbatee sa tool, soo ci deful dara, soo ñëwaatee fekk mu tuuti, waaye loo koy gën a suuxat bu yàggee màgg ba doon garab bu mag, bu reen yi dëgër, bu ngelaw dul daaneel. noonu garab bi di màggee la suñu kàddu di am jeexital ci ñun ak ci ñiñ koy jëmale. am na garab yu bari yu màgg ci suñu xel, yenn yi ñoo ko jëmbat, yeneen yi yëguñu sax bañ ko fay jëmbat kañ la. nañu bàyyi xel ni suñu kàddu bokk na ci li ëpp doole li yàlla jagleel doomu aadama. nañu fexe di ko jëriñoo ci di defar te di bañ a yàq. leneen li ma lay dénk, soo bëggee saxal dénkaane bi, fexeel di wax dëgg ak liy dëgg ci yow. lu jafe la ci jamono ji ñu oyofal wax lu dul dëgg. dinga ne ma waaw, nan lay def ba wax dëgg nit ci lu ma neexul te duma ko gaañ? waaye ràññeel ni am na lu sew ci wax liy dëgg ci nit ki ak gaañ ko ci say kàddu. li gën a am solo fii mooy tànnal baat yi ngay jëfandikoo. wax ma lu wutale ñaari kàddu yi. saa waay, sa liggéey bi dara baaxu ci, kenn mënu leen sant liggéey ngeen def ko ca na mu waree, beneen yoon dinaa xooli sa moroom. wala am na ci liggéey bi ay mbir yu ma bëggoon nga xoolaat ko. soo paree jaaraatal ci liggéey bi xool lu mat a jubbanti ngir yàlla nga jubbanti ko. jërëjëf. ñaari wax yi ci benn xew-xew bi la, waaye ñaari kàddu yi fa muy mujj du mës a doon benn. kon ci kàddu yu rafet mën nga wax nit liy dëgg ci yow te doo ko lor te doo ko gaañ. ñeenteeli dénkaane bi nag mooy looy def ko ci nim gëne. fii nag sama déggin ci téere bi mën na wuteek yeneen déggin ci ñi jàng téere bi, ndax mën nga def mbir ca na mu gënee, waaye njëriñ li du ko tax a am solo. moo tax ma jàpp ni soo bëggee def mbir ca na mu gënee, danga koy fexe mën ba pare bëgg ko. misaal bi mooy soo dee ko bëggul ndox te mënoo feey, ku la dugal ci géej, lu sa yitte kawe-kawe ci def ko na mu gënee du la tax a dem. waaye tamit nga def ko ca na mu gënee mooy dangay gën a bàyyi xel yoon wi te bañ a di xelmati foo toll fa nga jëm. loolu mooy lan? soo bëggee taxawal projet wala liggéey te yow xaalis bi rek nga teg sa bët, dangay gumba ci yoon bi ak liggéey bi nga war a liggéey ngir say client kontaan, te doo joxe dëgg-dëgg li nga mën ngir liggéey bi mucc ayib. ndénkaane yi nag taxu ko yomb, waaye nañuy jéem rek. jàpp naa ne sax ku seetaan vidéo bi ba fii mën nga jàpp ne yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi wër nooy suuxatee sa xel ngir antul say mbébét. ñun ñëpp ay nit lañ. am na bis yoo xam ne dangay gën a farlu, am na bis yoo xamante ni dangay bàyyeeku. àdduna noonu la demee. li am solo mooy bis bu nekk nañ fexe def ci suñu kéemtalaay kàttan ci suñu warteef ci bis boobu.